Li mooy gilet pare-balles Kevlar ki ko créé mooy Richard Davis, un ancien marine américain. mi ngi ko créé 1972 pour wane ne gilet bi moo ëpp sécurité yeneen gilet yi. li tax ma créé gilet bi nii la demee. daf doon yóbbu ay livraison pizza ñaari sàcc laat koy tiré ay balles. mu décidé commencer defar ay gilet pare-balles à base de Kevlar pour may ko policiers yi pour benn sàcc droyati kenn. lii moo tax gilet pare-balles à base de Kevlar am ba ñëpp di ko utiliser. bi mu defaree gilet bi ba pare daf ko essayé ci boppam daal di tiré boppam 190 balles. après ministère de la justice daal koy approuvé na mën nañ utiliser Kevlar di si defar gilet. njëriñu gilet pare-balles mooy aar nit ki nga xam ne moo ko sol ba bal bi du ko laal. ci gilet bi lay yam. plaque céramique bi ak couche Kevlar bi. buñ la tiré ñooy wàññi vitesse bal bi ak tàngaay bi nga xam ne bu accès ci yow. même bu la bal bi jëmee ndànk lay daal. ndax matériel yi dëgër yi te oyof yi ñu ko defaree yi ñu woowee Kevlar. buñ tiré bal bi ba mu jàll plaque de céramique bi. day dal ci premier couche Kevlar bi. bal bi vitesse bi muy naaw ak tàngoor bi muy àndal mooy toj premier couche bi. bal bi bu tojee premier couche bi vitesse am bi day wàññeeku. à chaque fois bal bi jàll benn couche boobu day wàññi gaawaay bi ba bal bi di daw ndànk. bal bi mujj bloqué woo ci yeneen couche yi. bal bi buñ ko tiré ni lay bloqué woo. nii la gilet Kevlar di sauver nit yi nga xam ne ñoo koy sol. ñetti gilet bu baax war am mooy flexibilité daal di nooy mën a lemu am résistance mën a xeex ak bal bi ak oyof ba neex a sol. gilet pare-balles yi ñu defaree Kevlar dëppoo na ak normes yi ñu war a defaree gilet. waaye qualité de fibre de Kevlar yi day yàqu avec le temps mooy bu yàggee. moo tax ñu dégle ne kenn waratu koo sol boo ko solee ba mat 5 ans.